abonné leen ci YouTube Nourou Darayni bës ci cloche bi ngir jot suñuy xibaar saa su ne. yóbbulu fajar gi bismillah. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa misaaloo ni taw bi ñu tuddee wame muy taw ngëneel ak xiwal ak barke di taw boo xam ni taw na ko fii ci toolu lislaam lu ëpp junni bi at te booba ba léegi ñoo ngi jariñu ci meññitam. yonent bi dafa misaaloo ni ab jant boo xam ne du suux ba mukk, leeram dafay sax ba faw di gindi. jant la boo xam ne ku bëgg ak ku bañ tiim na la te mi ngi lay jariñ soo ko yëgee ak soo ko yëgul. ba yàlla di yëkkati yonent bi booba ay pexe amagul, kon yonent bi ni ko bañ dañuy dee rekk tàbbi sawara. la barsan ba waxoon ca way wa ni ku sopp yonent booy faatu tàbbi jannatuhu, ku bañ yonent booy dee faatu dem naar yàllaahu. ngeen du jàmm. bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni benn information du leen rëcc incha allah jërë ngeen jëf.